yoonu leer bi Yesu Kristo borom baax lay baax ci lu la fekk baax waaw waaw borom baax lay man mi dama doon dox ci yoonu safaraay waaye Yesu ci mbaaxam andi na ma ci yoonu aljana Yesu Kristo baax lay baax ci lu la fekk baax waaw waaw borom baax la Yesu Kristo yéen na ñëw leen yéen ñi sonn te dina leen may noonu noo fay Yesu Kristo borom baax lay baax ci lu la fekk baax waaw waaw borom baax la Yesu Kristo borom baax lay baax ci lu la fekk baax waaw waaw borom baax la Yesu Kristo borom baax lay baax ci lu la fekk baax waaw waaw borom baax la Yesu Kristo borom baax lay baax ci lu la fekk baax waaw waaw borom baax borom bi aji mbëggeel lay Yesu borom baax lay borom bi aji yërmande la Yesu borom baax lay borom bi aji cofeel la Yesu borom baax lay borom bi yiwi na ma Yesu borom baax lay borom bi leeral na ma Yesu borom baax lay borom bi selal na ma Yesu borom baax lay borom bi nee na ma yaakaare Yesu borom baax lay borom bi may na ma ajanaay waa Yesu borom baax lay borom bi aji mbëgg la Yesu borom baax lay borom bi aji cofeel la Yesu borom baax lay borom bi aji kawe la Yesu borom baax lay borom bi borom baax lay Yesu borom baax lay borom bi borom baax lay waaw Yesu borom baax lay borom bi borom baax lay waaw Yesu borom baax lay borom bi wey naa lay waaw Yesu borom baax lay borom bi magal naa lay Yesu borom baax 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 lay bëgg la mu gën a kawe asamaan si Yesu borom baax lay bëgg la mu gën a xóot géej gi waaw Yesu borom baax lay bëgg la mu gën a diis àddina si Yesu borom baax lay yërmandeem du jeexoo Yesu borom baax lay Yesu Kristo mbëggeel lay waaw waaw Yesu borom baax lay Yesu Kristo mbëggeel lay waaw Yesu borom baax lay